ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن اختفى أثرهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخنا حدوتنا حرة أعيننا شيخ أحمد بامبا خادم رسول نفعنا الله ببركاته. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki juliti bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu suñuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Seexil Xadim di ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér ci barke borom Touba. bokki ñu dikk ak yéen ci ndénkaane Serigne Touba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ak i leer ak i njariñ nu di ko toxale ci téere yi sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim ibnu sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Tuba. bokki ñu ci téere bii di yaafatu samadi min ahadisil xadimiya maanaa njàngale sëriñ Tuba ak i ndénkaanim xaajub juróom-ñaareel bi nu fas yéene jàll ci ndénkaanum ñaar fukkeel ak juróom ci téere bi bismillah. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu daana jàppoo ab lal am na ku mas di jàppool ab lal di ko dugal cib néeg bi sëriñ wi tegee ne ko xanaa baax na de. sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan di wér na. bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem jëfinu sëriñ bi ak i waxinam sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu daana jàppoo ab lal am na ku mas di jàppal ab lal di ko dugal cib néeg bi sëriñ bi tegee ne ko xanaa baax na. sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na. wallaahu a'lam yàlla suñu borom saan ci dégg ak topp. nu jàll ci ndénkaanum ñaar fukkeel ak juróom bennal bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa am ku mu wax jox ma ab béer jublu ci ab bool bu ndaw xamu ko mu xamal ko Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaal nii wër na. bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem waxinu sëriñ bi sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa am ku mu wax jox ma ab béer jublu ci ab bool bu ndaw kooka xamu ko maanaam kookee xamut li sëriñ bi wax mu xamal ko sëriñ bi xamal ko sëriñ alxaj ne ndénkaan lii wër na. wallaahu alam yàlla suñu borom sànn ci dégg ak topp foofu la ndénkaan li yem. mel ni bokk yi sëriñ bi daa am xeeti waxin woo xamante ni nii no la daa waxe mu sëriñ bi sëriñ Tuubaa daawul wax dénk ko la daan wax. looy wax ak moom ba dugal ci baatub tubaab mu ne la yàq nga wax ji wala sax dootu la tontooti nga xam ne loolu bokk na ci ay jëfinam. moom itam bokk na ci ay jëfinam moom sëriñ bi mësta toog te jubluwul xibla ku muy waxal itam lu mu waxit da ciy teg insha allahu. waaye tamit bokk na ci ay jëfinam ak i waxinam moom sëriñ bi bokk na ci jëfinam ak i waxinam itam moom sëriñ bi daawul wax baati tubaab moom sëriñ Tuubaa daaw ko wax da koo bañoon lool. lu mu mësaan a wax it da koy baamtu ñetti yoon maanaam lu mu mësaan a wax da koy baamtu ba mat ñetti yoon. loolu ay jëfinam laa ki waxinam. wallaahu a'lam yàlla suñu borom sànn ci dégg ak topp. nit nag boo koy roy danga koy roy ci la nga xamante ni nii bokk yi dana tax nga gën a am cofeel ci moom surtout ay jëfinam ak i waxinam ak meloom yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax fexe di ci roy sëriñ bi bu baax a baax. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi
bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf.